yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi لازمت ضيفا كريما زائرا ابدا مكرما بخير الطاعات والسدد يا خير ضيف اتى بالبشر والمدد اهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف اتى بالبشر والمدد اهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo te di leen jaare te jiital ci suñu nuyoo sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, xalifa général kulli murit, di ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér ba naali mu naalal maamam ju tedd ji mu eggale ko ci jàmm ak salaam. di leen masawaat te di leen ñaanal jàmm ci mbas mu bon mi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu génne ko fii ci nu mu gën a gaawee ba ko ci nekk mën na delluwaat ca la nga nekkoon ci yitte ya nga ne woon. ñu ngi koy ñaanal yëpp, di ko ñaanalit adduna bi yëpp mu jafa. bu leen fàtte di wéy di abonné wu ci seen YouTube bi nga xamante ne nii moo tudd Fallou Touba Média di FTM. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. kon ñu ñëw ak yéen ci seen guddi juróom-ñetteel gi. naafile gi mi ngi doon ñaari rakka bu ci nekk da ngay jàng fatiha benn yoon, ba noppee nga jàng xul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar. mi ngi doon ñaari rakka bu ci nekk da ngay jàng fatiha benn yoon, soo noppee nga jàng xul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar. guddik juróom-ñetteel gi sëriñ Souhaïbou Mbàkke wax na ni ku ko naafile des na ko ca bindal tuyaabay jaamu yàlla junniy at, te dana mel ni itam ku leel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki at yu mat, boole ca màndal leen woddu leen, mel ni itam ku goreel junniy jaam, te su ñaane yàlla mu nangu ko, te buy dekki dana dekki waale ak leer, te suy jéggi siraat dana mel ni ak melax, te des na ko ràmmloo juróom-ñaar fukk ñoo xam ne sawara yeyoon na leen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.